النظافة من الإيمان، الحياء من الإيمان، إن الله طيب يحب الطيب يب لولا taxoon mu indi ko. xam nga النظافة dëkk ci set, dëkk ci set ci yaram ak dëkkuwaay Yonent bi nee na ci yi waajal ngëm la bokk. cet ci yaram ak dëkkuwaay Yonent bi nee na ci yi waajal ngëm la bokk. ci waajal ngëm la bokk. alxayaau min al iman nee na kersa ci yi waajal ngëm la bokk. kersa nag bari na ku ko wax te xamuloo ko. ndax ñàkk kersa dafa bokk ci jikko yàlla yi mu dul may kenn. waaw ñàkk kersa kenn rekk ko man muy yàlla. jikko la bu mu dul jox yonent, du ko jox beneen nit, moom rekk ko moom. ba tax nit ñi dégguñu kersa, ndax ku dox ñu ni diwa ñàkk kersa, te ñàkk kersa jikko yàlla la. laa yastaxyi an yadriba masalan ma. waaw laa yastaxyi an yadriba masalan ma baudatan fama fawqaha, ndax lu ci nekk xaqiqa la. te xaqiqa du tuuti. du tuuti, xaqiqa du tuuti. wallahi wallahi. fa yastaxyi minkum wallahu la yastaxyi min alxaq. ñàkk kersa kenn ko moom muy yàlla, moom rekk war a ñàkk kersa. waaw ndax moom rekk lambu tuwul dëgg, daf koo daj. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق. فإذا هو زاهق مجيح. dellu si noogu aju la